jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi fii ñu nekk tey mooy Déen ñu seet si ki nga xam mooy Garo Gare mbirum lébu yaakaar naa ne keroog mu ñëw ci signature ba digganteem ak say jàmbaar mu dugg ci kalaafu Gaston Production bokk koog Eumeu Junior bokk koog say jàmbaar bokk koog ki nga xam mooy Bébé Talla yaakaar naa ne keroog lan def seen première signature tey ñu dabu si ko fii nag ci ay mbokkam ñu war a waxtaan ak moom fan la toll ci wàccaay bi ak nan lay waajee Garo dama lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. waaw baada auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani laa hawla wala quwwata illa moo daan maa ngi lay fay bu baax. di nuyu waa Déen Biram yëpp di nuyu dëkk yi wër Déen yëpp di nuyu samay mbokk bu baax. di nuyu booy yi amul leen ëpp. waaw. ci loo ne. maa ngi gërëm yàlla bu baax. ndaka wàccaay bi. waaw ñu ngi si. di waajal kalaaf bi. ok lan moo la boole si kalaaf bi foofu laa njëkkee ak yow. waaw kalaaf bi day sama gars yi ñoo ma ci boole parce que ki lañ ma doon proposé quoi Ndiaye Tine. Ndiaye Tine. waaw. Ndiaye Tine lan la doon proposé. après finalement. après sama gars yi xool na comme que ñu ngi léewtoo même promoteur bi sax ñëw na ba fii nii. mais après mujjul ñu kii quoi mujj ñu juboo. ok. après gars yi na ma comme que dañ nar a toog fii te boo duggee si gala bi di nga bëri 3 combats ci saison bi ba boole ka booy waranga bi mooy 4. waaw. mu si yàlla dimbalee ma génne à 9 points. waaw damay dem jëli ji 12e bi. ci final bi. incha allah. ok loolu moo la ci boole. kon ren am nga 1000 chance pour bëre 3 combats ci kalaaf bi waaye boo demee final da ngay bëre 4 combats boole koog yaa ubbi saison muy 5 combats. loolu lan lay def ci mbër. ah loolu dina def lu rëy ci man te su boobaa yaakaar naa buñ ci yàlla dimbali ñu si dëgg. dinañ bokk si meilleur lutteur de l'année. ok kalaaf bi nga bokk ci sa premier tour nga am say jàmbaar xamante ngeen wala xamante wu leen. non xamante wu ñu di ko nuyu au passage ak di ñaan yàlla ndam ci kawam quoi. mosuleen a daje fenn fu dul kii. non burul keroog mosuñu noo daje fenn ci àddina. ok lan nga may wax ci moom jëli naa ko de. waaw. man amul lu may wax ci moom lu dul mu waaj ànd ak mbokkam ma waaj ànd ak samay mbokk ba le 23 yàlla may man ndam lu gaaw lu sedd te nekk. ci xeex wala ci bëre. bëre door la ñuy wax wala bëre. waaw bëre door la de amul simple de. waaw lépp la ñuy boole bëre ak door. incha allah. ok yàgg ngaa dugg parcelle de bii de ñëwaat nga de. waaw est-ce que dina yomb. incha allah yàlla na yàlla def rek mu gën a neex comme yow mi daa am parcelle daal. mais est-ce que yooyu ak bii benn la. yëpp làmb moom yëpp benn la moom kuñ ci jox koo si lekk sax koo si lekk avance am rek. yéen ñaar ay morom ngeen quoi. koo ci lekk avance am. yéen ñaar ay naataango ngeen ay morom ngeen. mais seetaan nga ko bi ma ko jëlee. waaw seetaan naa ko bu baax. waaw lu mu wax. boobu waxul ci man. waxul ci man dana woon ku ñëw nga damaa dégg nga ne ka dugal nañ ci Eumeu Junior ak Garo Gare. waaw comme ci am baax na. léegi man la ci am nag yàlla may ndam ci kaw. non bu mujj bi am na buñ mujj def bu yàggutoo. waaw. seetaan na ko ma xa. am na buñ def bu yàggutoo de nee na yaa gën a neex a bëreel combat bi mu jóge de muy Bébé Talla. xanaa boo paree ngay doog a seetaan indi boobu matul semaine. waaw seetaanu ma kon incha allah yàlla baax na. mu xool la ne la yaa gën a neex a bëreel ki ma jóge. waaw maa gën a neex a bëreel ci làmb ji nag. waaw. ndax lan. damaa xam ni ñuy daane mbër. yow da ngaa xam ni ñuy daane mbër. loolu day na waar de. booy yaa ngi reere. da ngaa xam ni ñuy daane mbër. waaw da nga xam ni ñuy daane mbër te du ma fa nekk di gaañante. du ma fa nekk di sonal sama bopp di sonal samay supporter damaa xam ni ñuy daane mbër. combat bii nga jóge ak bii nga jëm ban moo ci gën a metti. bii moo gën a metti. waaw. ma ne la combat bi moo gën a jafe wala. waaw moo gën a jafe bii moo gën a metti. bii moo gën a metti. waaw. say jàmbaar. say jàmbaar. lan moo tax mu gën a metti. parce que bëreeguñu ko. bëri nañ ko ba pare ba ma daan. waaw kon kay moo gën a yomb. da ngay xeex wala da ngay bëre. bëree dóor la parce que mën naa nekk mbëri mën nañoo wax des fois bëree dóor la après bu ñu ñëwee def leneen. waaw man moom boo déggee yàlla bu ma ñëwee moom li ma bëgg a def laay def moom. yaa ngi si ñaata combat. booy ñaati combat la. yow booy gën laa xam say kii. 14 ay. booy déglu leen. 14 combat. 14 combat 4 défaites. 3 défaites. ok am na solo loolu am na solo
Kalaaf lan lay def ci mbër. waaw Kalaaf day ñu ngi ñaan yàlla rek mu defal ñu comme li mu defal Modou Lo. waaw li mu defal Balla Gaye génn ñu. waaw loolu moom ñu ngi si ñaan yàlla bu baax. Kalaaf bi moom bu dëgg yàlla lu baax la parce que chaque 2 mois yi nekk da ngay bëri. te mbër moom bu toogee benn dimanche bëriwul. perte na. ok su fekkee da nga nekk si terrain bi di compétir. pour man chaque dimanche war ngaa mën a bëri. te man su ma doon am li ma gënal sax dañuy def Kalaaf bi yëpp benn jour si keroog la 23. loolu kay mënta nekk. la 4 avril final. boo bëree fii pare bëree fee. waaw. mais yow boo bëree ni da ngay bëriwaat le 4 avril kon yaa ngi ciy wàccaay. bëriwaat juillet. bëriwaat juillet. waaw. ah wàccaay boobu benn wàccaay bi lay doon wala. non dañuy waajal lii rek saison yi moom la ñuy waajal bu saison bi tey yéen a tëj na. ok bu saison mais saison moom bu xasee ba tëj ñun ñoo ngi si. ok fii nga nekk nii yan jafe-jafe ngeen am tey bu fekkee ne da nga ma koy wax bu doon jafe-jafe la. fii daal xam naa ne ñu ngi dund daal bonheur parce que ñun ñëpp ñoo bokk. waaw ku si nekk boo amee bés dañ li ñëpp dañuy ñëw taxaw ci. benn jafe-jafe daal la am mooy problème autorité yi. ñu ngi siy jàpp mais dañ ci war a jàppee ñu ko noonu. mais ñu ngi leen di woo nag parce que nit moom bu la daa jàppale tey mu jàppale la suba da la jàppale da ngay jàpp ne kii bu si deful rek daa amul quoi. waaw mais nag wala mu am gàllankoor mais ñoo ko dëgg yàlla ku si nekk yaa ngi def li nga mën a lépp. ndax ku ñëw ku joxewul xaalis yaa ngi ñaan gaaroo indi wala ndam li déet. ba tax na daal man du ma xarab kenn daal ku doon def démba barki démba. woo naa la ci combat bii. ñoom ñëpp ama yéene ndam na. waaw ñëpp ama ko yéene parce que ñëpp dañ ko si nekk da ngay même bu dee 100 francs sax di nga ko génne def ba si booyu ndaw yi. waaw. ok xam naa ne di nga leen woo bu ñu demee ba ci cappaandaw gi yéen ñaar kan moo dàq xeex yaag say jàmbaar. say jàmbaar. man de xam naa xeex na ñaati at. xeex naa 10 ans de. xeex nga 10 ans. waaw. ah mais sëy nga am de. mooy kan. sëy jàmbaar sëy doomu Modou Lo. Modou Lo ko jur. non Modou Lo ak papaam ñoo bokk benn yaay. bés ba Modou Lo si bareeri laa taxaw dina kaan dexel ne la. ah. Modou Lo. ah la mu ko indi wàllu teen la rek. ci pind bi rek lay yem. pind bi rek ax naan jàppal fii rek. amul leneen. yéen ñaar non aca booy dégg nga yéen ñaar kan moo dàq bëre. say jàmbaar. waaw ku dàq bëre waaw. non boo xoolee boo yow yàgg nga maa topp yaakaar naa. waaw Iba Mar ba léegi. ca Iba Mar ca ñoom Thiaw. waaw kon xam nga ne Thiaw bu Ngoy. te dégg naa la un jour nga wax loo xamante ne nii. kenn ko doon wax da ko nangu ko sax mais li nga wax loolu mooy dëgg de nee nga seetaan naa gaaroo gaar 6 combats mi boo ko boolee. matul 2 minutes. waaw te loolu dama la ciy encouragé loolu dëgg la. waaw boo xoolee sa commentaire naa ne kii boobu xaw ma la. maa ngi tuddee daan Modou Anta sans frontière yaakaar naa nekkoo woon fii boobu ñu. ok waaw te loolu dëgg la it. ok bu lëndee daal la 24. dañ confirmer kan moo dàq bëre ma moom incha allah. wax ji yëpp lundi lay leer. ah. nga yaakaar fi nga jaar ak ay ñoom Thiaw bu Ngoy ak ay ñoom Karbala gaa yooyu est-ce que kii booy bii la ba ci kii bii mujj est-ce que booy bii la. ay Ama bu Malika est-ce que kii booy bi la. ah yàlla na bii gën a yomb yooyu rek. waaw loolu da ngay ñaan mais est-ce que ñoom la. ay ñoom ñi lay gën a tàng sax kii tàngul dara. ah. ay ñoom Ama bu Malika ak Thiaw bu Ngoy ak gaa yooyu ñoo gën a tàng ay Karbala. dégg daaj nag da nga ko fàtte. waaw waaw pop. ah dégg daaj dina fi dooroon kuu ba xamante ne nii. doo ko fàtte. subhanallah. dina yàgg. da nga daa vite fait de. parce que fi nga dëkk dafa sori. waaw fii de daa sori nangoo ko nag. waaw yow de gisal nga ko sa bopp. waaw ñam naa man ñam naa. yow moom ku dox journaliste bu dox. man bi may ñëw fii avant may accident dama ne kii nag. gars yi dañ ko war a jàppale parce que nu ngeen di def ba ñëw arène nationale andi fa mbooloo loola ma njëkk a yem bi may ñëw te moto laa yor. nu ngeen di def maanaam ba booy mën a dajalewu teel a ñëw. waaw dëgg yàlla di mobiliser jafe na quoi yombut. waaw yombul moom dëgg yàlla yombul di si remercier waa dëkk yi ñu wër. di si remercier waa dëkk bi sama dëkk bi ma dëkk nii. bu baax a baax a baax a baax yaakaar naa may bëri sama premier combat Iba Mar. 7 car laa yóbbu woon premier combat. moom kay da ngay andi moom. waaw premier Iba Mar combat ba arène nationale. loolu tamit maa ñoom la woon ñii nii maa leen di ñaanal ñoom yàlla na leen yàlla may gudd fan. a wér gu yaram. ba lépp lu ñu mébét ci man daal mu am. booy dem ba amal seen bopp di def bu ko def duñu basé wu si benn autorité. amiin amiin. waaw su boobaa nag liggéey moo koy waral quoi. mu doon ba ñu def ko lii activité sport bañ ko def activité lamb kese. sport yëpp. waaw mu siy dugal suñu loxo ñun ñëpp. waaw di si woo président ASC mag am nañu président ASC bu bees ASC Lebougui ASC
FCD yëpp ñu ngi leen ciy woo. Abu Lak Red Ba. ñu génne ñëw ku si nekk rek. sos naa la bolok lu mu tuut. waaw. ok nga ne booy bi daal bu ngeen wuree ci bëre jaaxale wure teggi. hay. booy bi moom du max moom sax lamba kii rek. tërëdi rek lamba tërëdi. ah. kalaaf benn boole rek. le 23 moo nu boole rek waaye moom sax xam na ne. bu du doon kalaaf bi du ngeen séenante ci lamb. du mu séenante. bu ma la déggee bokku leen yoon quoi. magam sax bokkuñu yoon. magam Petit Lo. Petit Lo bokkuñu yoon Petit Lo juróom-benn combat la am di wala. Petit Lo kay fal na juróom-benn mais matul fukk moom. waaw kon kay bokkuñu yoon lamba de waxul dëgg rek. boote si ginnaaw ponkali journaliste yi topp doomi diw suul ñeneen ñi. bu ñu yemale woon lamba ji nii bu ñu yemale woon mbër yëpp. keroog sama signature bi loolu laa meroon bu ñu yemale woon mbër yi 50-50. mais baax na amul yàgg nan yónni yàgg boo yu bëri ñuy tëbaloon. bu ñu ñëwalee leen ba sa kaw. ñu ngi koy gisaat seen morom yi dañ leen di jàpp fët leen fët yu gaaw. du yàgg sax ku si bëre ba sës. mag ñi dañ lay fët nga ñëw say morom ëppala doole fëtat la. ma la déggee daal ku fi journaliste yi waxal wala ku fi sa papa tax nga kii. mais ni ku si sa koñ am média ñun amuñu média ku si sa koñ am média chaque jour ñu dëppal ak ngay lappi. mais bu la dee dëpp ngay daanu tamit amul njariñ de. waaw mooy li ma la wax. lu yee. te àndax barke. moo gën lu gaaw te ànd laax daal. Sëñ Fallou de loolu la waxoon. Sëñ Fallou da noon mbaam mu yee. xam nga la sa te sëf. waaw moo gën mbaam mu gaaw te sëful dara loolu la sëñ Fallou waxoon. ok Garo ba tey ñëwoo de 30 secondes 1 minute 2 minutes lan parce que da ngay yeewi lu mën a xew da nga daa yeewi mu gaaw lan. lu mën a xew moom yàlla la ko taxawal lu mën a xew damay yeewi moom te incha allah combat bi laa gën a fonk samay combat bii mooy sama deuxième combat. bi mooy sa deuxième combat arène. waaw premier combat bi yàlla sutural na ma si deuxième combat bi yàlla na ma suturalaat. mais Garo loolu garaaw na de kon. waaw yële yëpp jël naa ko tekk na le bokkatul. Pota moom nee na garaawoo de dina na jafe woo bëri. waaw loolu moom wax na ko xam naa seetaanu inter boo paree dinaa la ko. nee na jafe woo bëri non loolu la wax dëgg la yow amoo caaxaan. jafe moo bëral moom parce que damaa xam ni ñuy daane moo tax. nga xam ni ñuy daane mbër. te pour nga xam ni ngay daane mbër foo nga xam ni ngay daanoo boo xamee ni ñuy daanoo rek. waaw da ngay mën a daan mbër da lay yomb. ok kon daal bu ma la déggee kala bi mois de juillet da nga fas yéene final. incha allahu rabi dugguma si pour ay 8 points yi 9 points de 12 points laa bëgg. da nga bëgg a jël poule A bi jël poule B bi. fukk ak ñaar incha allahu rabi si kattanu yàlla fukk ak ñaari points moo fa yóbbu. da ngaa bëgg a déwén bu ñuy waxaat làmb ñu ne Déni Biram Ndaw wala ñu ne Gorom 1 wala ñu ne 2 wala Mbambilor. incha allahu rabi loolu laa bëgg dama bëgg jour final bi. li may ñaan yàlla mooy jour final bi média yëpp topp si convoi bi ñëw ba déen. waaw non final kay bu fekkee ne da ngaa dem final rek bala ngeen koo bëri moom média yëpp dina ñëw. incha allah yaa war a waajal. loolu la ñuy ñaan yàlla. ci yow la ñuy ñëw pour nga wàcce final bi. waaw. gëm-gëm boobu laa yor fi ma toog nii. ok am na solo ma may la nga woote. jàpp ko open press. jàpp nañu open press le 20. le 20. février février incha allah. incha allah rabbi. waaw. ayca ma bàyyi la nga woote bala maa ñëw ci caatu Déen. waaw maa ngi woo nag autorité commune bi yëpp. waaw am na lim nag dina jafe trop. waaw mais nga kii nga jàpp rek. waaw mais ñu ngi woo ku mel ni monsieur le maire Ngagne Diop. Ngagne Diop. adjoint Papa Ndiaye. Baye Faye président ASC. Mor Thiam. Assane Samba. Père Ndonga. góor gi. kii nu tuddee Sala bu Kele. ak Jibi. Soulay ñu ngi koy woo. autorités yi nekk ci mbir yëpp ñu ngi leen di woo Déni Géej. ñu ngi leen di woo ñoom Sala ñoom ñëpp. Amady. Maguette Diop. waaye gorom ñu nu mu tudd. déedéet gorom moom Sam man. ñu ak autorités yi gorom yëpp comme nga xam leen. ñu ngi leen di woo. gorom 1 gorom 2 autorités yi. Këri Kaw. ñëpp ñu ngi leen di woo Sam. ñu ngi koy woo si combat bi. Sam wàcc sal si combat bi nga jàpp si. ngir yàlla ku si xam ne doo ma jox rek bul ma dig quoi. waaw bul ma dig. ko xam ne leer na ne doo ma jox bul ma dig. bul na ma demal ba suba ginnaaw suba di ma jàppaloo dunde yaakaar quoi. ñëpp maa ngi siy woo nag ñëpp képp ku may ñaanal ku nekk. maa lay ñaan ci combat bii. nga gën ma yokk a ñaan. incha allah rabi ñu ngi woo Amadou. nouveau marié yi moom it. yii na si jàpp bu baax. kii suñu chinois bi na jëndal booy 2 bolok.
mu ngi fi. chinois ban la. waaw suñu chinois bi mu ngi fi ñu ngi na jëndal booy yi 2 bolok man ñaanuma kenn xaalis. na booy yi dem esaat am lu ñu duggee rek loolu rek. mais ñaanuma kenn xaalis. nañ jàppale booy ci carré ci billet yi. très bien. ok man bu dee liste de lépp regroupement bi yëpp dinañ ko gérer mais nañ daggal booy tige. ñu dem lii delloo promoteur bi. li muy xaar ci ñun te incha allah rabi am nañ ci yaakaar bu baax. na nga doon mobiliser na nga doon génne booy yi ba ngay bëreeg Ama bu Malika est-ce que mbooloo boobu mën nga kaa andiwaat. bi passé ko ëpp. non man kay bii di ñëw laa wax est-ce que mën na kaa ëpp parce que man sa mbooloo yi ma ràññee yëpp yow ak Thiaw la ak yow ak Ama bu Malika donte da ngay andi. non man kalaaf bi moom benn jour rek laa si xaw a kon ñàkk a kontaan quoi mooy jour 4 avril bi. 4 avril vendredi. vendredi bi quoi moo ma si xaw a soof tuuti. ok bu ma la dóoree. ne ko bu ma dóoree ma fay ok 4 avril bi daal. 4 avril bi daal moo ma si xaw a gêné trop parce que ojjuma bi dafa diis quoi. c'est waaw su fekkoon te ne ñun man xam naa ne duñ ko changé mais buñ ko mënoon a jéem a def samedi wala dimanche moo ñuy gënal quoi. ok ojjuma bi daal diis te dafa xat trop. mais nag yàlla baax na. maa ngi woo autorité ku si dégg sa tur ku si déggul sa tur ñëpp maa leen di woo. waaw. di woo Assane Samba bu baax moom tamit ba mu jàppee ba léegi bàyyi. waaw. yow yaay sama zone bi boo si dóoree sa lii bi looy wax mooy dee nii ngay gën a insister. dégg ko ayca di woo kan Thiatou Déne bala maa ñëw ci Garo mu tëj. Thiatou Déne da nga am combat yow. waaw ma am combat 27 avril. la 27 avril. le 27 avril. waaw ku ko tëgg Ibra Diouf. Ibra Diouf waaw. Mbewaan production. bii mooy sa premier combat wala. waaw bii mooy sama premier combat. ah Thiatou Déne xam nga ki nga am. ah waaw xam nii rek xamul làmb rek. kan la. Dogo. ah. Dogo. ah Dogo la tudd. waaw. mbaa du Dogo man doon booy Dogo moom a yàgg na de wala bii bu ndaw la. non bii dama koy dox sa mujjee. ah. bii dama koy dox rek mujjee. ah benn jooyal. benn jooy la. waaye daa mel ni mooy lool de. waaw bii du yomb sax. waaw dañ lijjanti kalaaf bi ba pare rek. waaw. door a dem si benn. ok mais kalaaf bi daal instant yi moom ngeen bëgg a lijjanti. waaw moom lañ bëgg a lijjanti parce que say jàmbaar moom dawul jàmbaar ko waa. problème yaa ngay démarré de. bilaay ñoo gën a doon jàmbaar foofu parce que ñun lébu si lañ juddoo si lañ yaroo si lañ màggi te si lañoo dee te moom daa paas ñëw. bisaab la ko waa. jàmbaar cew leen la dëkk de. waaye yow ban cew leen ca lébu yële. ñun fii leen dëkk nun nooñu xajal. nun nooñu xajal. yéen a leen xajal. waaw ba ñu xajalul woon ñoom duñu ñëw fii. ok am na solo lan ngay wax grand bi ak ñan ngay wax pour ñu jàpp ci combat bi moom tamit le 23 février. ah waaw le 23 dañ siy woo waa commune bi yëpp. waaw ñu ñëw jàppale Garo Gare parce que Garo Gare nekkatul Garo Déne rek. Garo zone bi yëpp la commune de Bambilor bi yëpp. waaw moom it tamit dañ koy ñaanal jàmm rek parce que fii chaque jour moom mooy entraîné chaque jour. waaw diñ teg lu metti kon moom jàmm rek lañ koy ñaanal. ak bés bi mu jëm yàlla may ko si ndam lu rëy ak 4 avril bi waaw. ok am na solo ayca Garo. kan moo des. do lesen. kan la na ñëw na jege si na dugg foofu. génnal na dugg foofu. génnal na ko waaye yii la ñuy wax Thiatou Déne waaye. acum nañu noonu. booy génnal. mbir mu bees la. bu la neexee sax mën ngaa taxaw l'écran. ma am la nice ayca. taxaw waaw. mën naa ne. waaw baax na ko. c'est bon. daal ma taxaw. grand bi maa lay nuyu. maa lay siyaar. ayca Moranta sant yàlla bu baax. lu ngeen di wax ci kalaaf bi ak nu ngeen di waaje. waa di jéggalu ci retard bi rek comme ñun moom yàlla def na ay kii lañ quoi ñoo xam ne dañuy xëy di tëstëse rek waaw on m'a appelé léegi lañ ma woo lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko parce que ñun Garo la ñu ama bu ñu amoon ay milliards it moom la ñuy sagoo quoi parce que mooy la seule personne buy toog di wax di flotter drapeau de Déni Biram Ndao un peu partout dans le monde kon moom mooy suñu fierté daal waaw di wax ni classe bi ñu ngi koy waaj ñu ngi koy waaj di ci ñaan yàlla Garo génn ci ak 9 points incha allah lépp luy mobilisation comme côté boobu lañ mënee ñu ngi ciy wax di ci dox ragal naa jour ba di ngeen gis plus de 30 cars lu mësul am dina am incha allah jóge fii ci tundu Jandeer parce que Garo nekkatul Garo Déni Biram Ndao c'est un lutteur pour la zone 7 zone bi yëpp commune Bambilor ñëpp moom la ñuy sagoo di ko titre waaw yu bëre moo waxul dëgg rek yoon wi yeex mais champion bu incontournable la daan na ay moromam daan ay magam daan ay rakkam kon dañ koy ñaanal yàlla li ci kanamam yàlla may ko ci ndam incha allah.
waaw. waaw. waaw moom ñun comme dab rek toujours gaaro moom sunu gaaro la waaw te yàlla ak ñuy dimbali heure bu ñuy bëree chaque jour ñu ngi woo monsieur le maire de la commune de Bambilor di ko wax comme dab rek comme dab quoi comme dab mooy lam daan def mu defati ko rek waaw dimbali ñu ci mobilisation bi ci béy comme nam ko daan defee waaw di ci woo ku mel ni Pape Alioune Ndiaye conseil président commission domaniale moom it kuy sonn ci mbirum gaaro la ku ci mel ni Linco global business un jeune boo xam ne aussi bon bu dynamique la buy contribuer pour le développement de la zone di woo aussi ku ci mel ni ñoom promoteurs yi fi nekk ñoom Baye Waly di wax li ñuy jàppale ñeneen ñi nañ ko jàppale gaaro mii parce que mooy sunu doomu gox moom la ñuy sagoo di ko tiitaroo kon merci beaucoup jërëjëf di gërëm bu baax Gaston production waaw di gis ni muy promouvoir jeunes yi neex nañu lool waaw jërëjëf. ana sa ami doon Roubé kaay yow. joxal ma ko micro bi. taxawal noonu baax na loo wax. moo doon ñu ngi laa siyaare di la kontaane di am si yow mbégte a ngi jógee ba Ndakaaru ñëw si déedéet biram ndaw sunu dëkk seet sinu ñu ngi laa kontaane di la bëggee. mais nu ngeen di waaje kalaaf bi le 23 février. waaye ñun pare nañ say jàmbaar du dërëm day xaar jàmbaar la de. waaye jàmbaar jaa ngi nii toog kii mooy jàmbaar ji gaaroo gaar sël la ñuy topp ñu keneen ku am leneen da nga téye say jàmbaar daa paas ñëw ñu ne léwu dëgg lañ fi lañ dëgg ñun on est fier si gaaroo gaar si kàddu suñu borom kalaaf bi dañ koy jël man waxaruma sax poule bi ñu bokk beneen poule ba laay lijjanti instant ki ñu war a am final kooku am problème kooku na waaj ay mbokkam. mais booy yi moom dossier yi féete na boor. waaye yow say jàmbaar féete na boor le 23 loolu moom kenn waxatu ko. am na solo ayca andil ma micro bi Garo. kontaan naa ci yow andi. maa ngi laa kontaane. fii la rawee ah. waaw fii la waree nag. waajal bala 20. bala 20. booy amul fii benn woy bu ngeen di woy bu équipe bi football wala bu Garo di bëre. ah jóg leen ngeen yëngalal ma woy bi. di door bëgg naa dirima di door bëgg naa génnal ma góor pam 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 bëgg naa Garo ba pare c'est jàmbaar da ngay xaar Garo Gare mooy champion